Alhamdulillah rabbil alamin jerejeuf ndayu dara yi li moy sen liguey moy lan jappal alquran ba fu mu tollu moy am ndam tay am ngeen ko soxna na di cissé terre bi nga mérité ni moy yel ci yow ni moy yel ci yow serigne tala ci gëna wu ci ndam te ci alquran alkarim la ko amé serigne tala aduna bi yeguna lan moko yengal alquran aduna bi yeguna lan moko yengal senegal aduna bi yeguna lan moko yengal grand maison du Coran, Baye Omar Dia, maison du Coran, Serigne Omar Dia. Yekati drapeau Sénégal ci kaw mu flotter lan moko woné war len Alcoranul Karim. Da nga xamni 2021 ya jëlone 3e ci Grand Prix bu Sénico. Tay nga dem Dubai ni dédé duma ko xoccu kenn damay jël ndam li tek ko ci sama loxoy Baye Cheikh Abdallah Dia. Mi nga xamni moñu minal concours Alcoran ba buñu némé buñu tiit buñu raf dañuy bëss bu to tok tari alquran jëngam li alhamdulillah rabbil alamin takbir allah akbar soxna na tay dere def soxna na tay ci abdallah neena nga ko don jogonti ak 49 pays moy aduna be 49 boko jele ci li aduna bi am lan mo fa dess ñun ñep indi alquran ñi di ay nar yu xomku tay ñi jiddu ca ñi mag ca ngay ko ñu ko ko do waye nak ñi la wara téru téru nañ la Sénégal téru nañ la madame le ministre waye kilifa yi téru nañ la li nga wara am ta dundu ba ci bir na leer soxna na té waccal ndan dago ndan lañ ko ñëw ndan bu am rajo jo ko ci julit bi mbokk yi alcorane li am lepp dafa rafet diine li am lepp dafa rafet kilifa yi def nañ li leen war Cheikh Abdallah bu ko neexon da fay yeble aéroport waye dañi dedet ma ci doy sama bop dem na nak jeli sunu ndom su ba ñew ni la sama rasul ñi koy ñaan ñep bu kenn sa ciow bu kenn forcé la ñu top sécurité bi dem ni seen digal ñu bu gunda dara sunu ndom si yalla yalla téréel leen yalla yalla téréel ñu inshallah ndayu daara yi amati ngeen ndom ni la yeen sus daara yi ni nongo daara du fiif du tilim du rafle dina jang alquran ci xel mu dal mo taxé fuñ dem rek indi nak ni inshallah yalla yalla téréel leen ñu def lank rek ñu def lank rek inshallah wa ñu def lank rek bu nga suñu ndom si sama nga té sisé Touba amati na ndam alquran amati na ndam Sénégal amati na ndam soxna nga té sisé jël na ndam li ci aduna bi indi nako Sénégal ñu def lank rek ñu may ndey daari ñu dugg ñu may ndeyu daara yi bëgg wa bis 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 la ñu may ndeyu daara yi ñu dugg
ñu may ndeyu daar yi ñu duggu kilifa yoy ñoñu wo kilifa yoy ñu wo ñu may ndeyu daar yi ñu duggu bloqué diñu bloqué ñu dañoo sonn ñu may ndeyu daar yi borom flari verti ñu may leñu duggu bis bi seen bis la ñu may leñu duggu ñu may leñu duggu ñu commencé cérémonie bi inshallah cérémonie
Jérégué pour l'organisation, Jérégué pour l'accueil. Nous parlons tous de la porte sur les détails, il y a un peu de Madame la ministre,
te yakarna ni mbikte bi nga am bokku na ci téru ku amé ndamul am alcorane way rawat nak muy jigen machallah ko lol tam ni nga ci rokel di la nuyu di ko wolé inspecteur semble bi nga bokkal man mo yépp inshallah di nuyu képp ko xamné rek ya nga ko fi sal kon ni ñu bëgg inshallah mo bi suñu joxé suñu ndox si di soxna la té mu jangal ñu alcorane bu kari su yéggalé da nga jël cadeau gi jox ko ki nga xamné mo di Serigne Talla Diop mo dalal li nga xamné mom mo di kari su yéggalé ci loolu di jox Serigne Mansour Samb li nga xamné mo fi téwal Fédération Nationale des Ñaar bu yéggalé ñu jox Serigne Dara soxna da ci bi Serigne Cheikh Ona Cissé bu yéggalé inshallah ay dañu jox nak madame le ministre ko defé am nañ ci nak ben tedd man bi sama wëñu sa faal ñoo ñu sañu kaddu ci turu do soxla yépp su loolu yéggé nak di joxat suñu doom ci mu dëgël ak ci alcorane al kari muy ñaar ñu tejje ko tedd inshallah kon mbokk yi ma ngi leen di ñaan nopp ak xel ak xol ñu dégg lu soxna na décisé mu jàngal ñu alcorane jëmu nga ñi ci Dubai andi ñu ko Sénégal soxna na tedd bismillah almo ko joxale micro yi ba mu takalal ko bi dañ ñoo fi bu tax ñu liggéey tak ba tamit da fay liggéey de oo karama da so salaam ñi mara ñu ne dama ba top rek te wilay bañ mu tak est ce que mën nga ko andi sa wax bi dama fay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر am lu top am xor andi waro la res ma jéglu ci waxe ni waye mo dem ni
naria ñam waccu ci ñom ñafa jundo ñafa marqué ñom ñepp faalé wu ma leen dafa leen duggal ci benn pañi gën dam li yobbu ko Sénégal yalla nga ko du faal allo ay cheikh abdou dié yalla nga ko du faal lutax xalé bi buñ koy sétan ci concours bi ki ko doon won fi muy bëss da ko doon gungé concoursu Sénégal kenn du la gungé wa da nga ñew taxaw rek bëss bouton xalé yépp ci yewu leen fuñ ko mëna organisé loolu mel xalé bi dañu ñew né jour bouton mu gënël koy lajëm mu tok nek lu jurili ni dekk ak sérénité jël ndam li fi lañ ko jagg ci Sénégal cheikh abdallah yalla nga ko du fan tamalu millions yi bari lay jar pour nga organiser lolu waye gis nga tay jariñ na après 1 an et quel dara waccu jeureu soxna ni yalla na yalla teram dañu jël kaddu bi ñox ko Serigne Tala waxtu nga ñu tenk ne man nañ ci wax lu bari Serigne Tala xamna yow mom ñaari min wala ñett rek bismillah djégé ci ndax xamna ni bismillah cameraman ni ñoy soxla nga xamna djégé tuddi su ko defee ñu jox la kaddu bi nga teeloo say gan tattagal leen incha allah Serigne Tall secrétaire général au grand prix du bismillah arrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in bokki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xamna sumay kaddu lu bari ndax ñaari biir mooy guddi na ba léegi mis dab ñu baña toog mooy depuis 3 heures ba léegi nit ñaa ngi jànkonte ay coono kon danañu kàttal suñu kàttu bi liñ koy tàmbalee mooy sant yàlla bu baax ndax yàlla moo ñu defal xéewal gi kon ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant képp ku fi teew ci turu grand prix sëñu koo ci ko jiite mooy xaadimul quran ak cheikh abdoulaye dia fekkoog magam Serigne Moustapha Dia ak ñi mu seqal grand prix sëñu koo yëpp fekkoog ki nga xam ni mooy assistantam muy soxna Fadima Diallo di kenn di liggéey mbokk jullit yi mu ngi tàmbalee suñuy cant gannaaw bu yàlla wéyee ci madame la ministre soxna Awa Dio Mbacke tey li ma woo téléphone ëpp na 10 fois di jënd nam sama numéro ba am ko ni ma li ma gënal mooy ñëw aéroport teef ko xale bi ànd ak yéen fa ngeen koy sargale ma sargal kon madame la ministre sax Abdoulaye ak ñi mu ànd ak ñu lay gërëm di la sant te xam nañ ni ci at wéradi nga jóge waaye alquran moo la ko jaral nga ànd ak inspecteur Babacar Samb mi nekk inspection des Daara ceewal fi ministre de l'éducation nationale kon moom itam Serigne Babacar Samb ñu ngi lay dalal waaye di dalal képp koo xam ne rek teewu nga ci jotaay bi di Serigne Daara di ndayu daara di ndongal daara di ab jullit bu alquran jaral déplacement ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant madame la ministre ñu ngi yónnee kàddu yu cant ci njiital réew mi président de la république Macky Sall ndax bi mu yëggee mbir mi mu choisir la nga teewal ko fi yamu ci gouverneur de la région de Dakar lépp lu ko war ci sécurité bi mu def ko démb la feebal ay agent ci waa gendarmerie ñu ñëw saytu barab bi tey lu ñëw ak délégation ànd ak flèche bur nga ñu aéroport delloo si waat ñu kon monsieur le gouverneur tam ñu ngi lay yóbbante cant ci moom ak mboolem membre gouvernement bi yëpp mbokk yi lii nag liggéey la boo xam ni yàlla am ko xéewale waaye wàññ boo gis am na tànn fu mu tàmbalee ginnaaw nimmalu yàlla grand prix Sénégal moo liggéey lii ndax Cheikh Abdoulaye Dia dafa jël léppam jox ko alquran alquran jaral ko lu nekk alquran rek mooy li mën a tuur ay rangoñam tamit see dem kon lii su amee tey war nañoo wax alhamdulilah rabbil alamin waaye war nañoo jagleel ñaan ak cant Cheikh Abdoulaye Dia jagleel ko mboolem grand prix Sénégal yëpp di jaajëfal sunu doom ji di ndaka Cissé jëloon fii 3e c'est 6e édition bi amoon 98,16 dem Dubaï jël fa première li muy wane mooy concours bi dafa ànd ak sérénité concours bi concours bu tege ci am njub la bu tege ci am yoon la waaye loolu lépp ñu sant sëriñam bi nga xam ne mooy Serigne Cissé moo ko jàngal alquran tàggam ko ba lii mu am mu am ko ginnaaw bu mu santee yaayam ndax yaay ñu ci biir jotaay bi toog nee na jàkkaarloo man di ñaanal bàyyam bi nga xam ne dundatul jiitu na dem ba zaq yàlla yàlla yërëm ko xaroo ba àjjana ci li nga xamante ne doom def na ko ci dënd muy alquranu karim loolu daal moo doon suñuy kàddu ndax dafa guddi te bëgg moo jël lu baree bari gërëm nañu képp ku fi teew maa ko doon organisation bi yëpp
kenn ko defal ñu yété won ci liggéey bi ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm Cheikh Abdoulaye Dia tofélal ci wa alquran tofélal ci wa dara da ma ngi jëm taala nit ñi faraleen reer di fekk mën na bu kenn nit bi tay ci rew yeen ñepp invité nañ leen reer loolu jëm la wax ni ñepp fi lañuy reer mu jëm tofélam ci alquran waye tofélam ci doom alquran yalla yalla gërëm jotaay bi xamna waxtu wé gatt buñ amanté dañ ñu gën ko yaatal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.